ñu ngi leen koy jaale tamit di wax alhamdulilah rabbil alamin di sant yàlla bu baax ndax tey suñu borom wanewaat na boppam te yàlla daf ñuy gën di woon boppam chaque jour. moom i doomi Thione Seck la tey mook baayam ñoo dend li tax rek ma bëgg ñuy rafetal lépp tey waxante dëgg ci ànd ci ngor ak dignité mooy lii ñun ñii ñëpp ci partant lañ bokk ñun ñëpp ay dem incha allah yàlla na yéex di ñaanal moom yi xel dal na nag ci moom ndax ku fonkoon waajuram la ku fonkoon jëkkëram la ku bëgg yonent bi la te it ku yar ay doomam la te bis bi mu génn xel dal na ci ndax bisu alxamis ak bisu àjjuma bis la boo xam ne boo ci wuyu jee suñu borom malaaka yi dinañ la amaana duñ la sax tal balay laaj ndax bisu àjjuma dañuy dem di julli ci ñoom kon bis la boo xam ne bis bi xel dal na ci moom mu doon nag rakk joo xam ne ak doom joo xam ne ku joxe woon cër la joxe respect loolu la ñëpp xam ci moom cër ak respect la joxe lii rek war na tax ñun ñëpp ñu delloo ci xel yi xam ni àdduna amul solo xam ni àdduna la fële moom suñu borom moo ko moom te ki moom fële moo ñu wàcce moo ñu bind kon nan rafetal lépp di ko ñaanal baayam bi mu fekki yàlla na ko teeru Thione Seck Seexul Xadim bi mu gëm Serigne Touba ànd ak moom teeru ko ñu teg ko ci loxo yonent bi teg ko ci loxo suñu borom mu jéggal ko ay bakkaaram te oyofal suuf ci kawam te ñi fi nekk njabootam gi yàlla aar leen sàmm leen ak i rakkam ak yëpp ak waajuram bu jigéen jërë ngeen jëf. jërëjëf. te dëgg googu tey moom la fii aw ma kersa ñëw fii yàlla yërëm ñooñu seet ay njabootam yàlla teg ci ñoom loxo parce que jaaga moom mook Thione dañu jaar ci yoon yu doy waar maanaam carrière Thione Seck ak njaaga ak njabootu Thione dafa doy waar beneen bi moo tax yàlla na yàlla jàppale yàlla na yàlla jàppale inde yàlla ko yàlla mooy xol bu nit Wally Ballago ak rakkam yi yëpp yàlla jubale leen seen kanam ndàqal leen bu baax mais am na fi ñuy daan rek keroog tudd sa xarit bi di suñu la si Amadou Badiane keroog tuddam ci suñu la dañu nekk ci dëj te comme que dëj lañu ne àdduna moom lépp a yàlla vite fait. waaw ñu ngi la koy delloo bu baax. waaw ñu ngi leen koy delloo ñu sant yàlla bu baax di wax alhamdulilah rabbil alamin di ñaanal moom i Ballago Seck yàlla na ko yàlla yërëm te xaaral ko àjjana ci bisam bii mu génn xel dal na ci ndax bisu alxamis ak bisu àjjuma bis bu màgg la ci suñu borom mu doonoon koo xam ne doom la rakk la joxe cër jox ñëpp respect moom it di suñu xol doomu aadama bëggoon waajuram fonkoon ay waajuram tey ay doomam ñii ñu ngi ko tiim mu doon lu rafet li rek mooy tax ni ñun dañu war a rafetal lépp ànd ci ngor ci dignité parce que tey boo xoolee waruñuy xaar ba yii rek ñu daje parce que dañuy man fii ma ko ok daje yi moom du ma ko ñaan damay bëgg ñu daje ci yeneen laami soo ci yeneen nangu nag dëgg ñu koy nangu di ko parce que ñun famille lañ ko ñoo bokk quoi te lii ñuy def rek lii ñuy def nii yëf yi àdduna la te àdduna moom dafa am koo moom te ki ko moom moo ëpp personnalité ñëpp ki ko moom moo gën a maandu ñëpp ki ko moom am na patience day xaar rek moom kon comme que ñun xamuñu kañ la ak fan la ak naka la te xamuñu àq yi moo tax na ñuy rafetal lépp te ànd yal na ko yàlla yërëm tey fekki na bàyyam Thione nga xam ne ku ne xam ne fi mu teg moom bëgg gi mu ko bëgg ak fi mu ko teg ma xam ci dara la di masawoon ak jaaga bu baax bi Thione génnee àdduna ba léegi man ak jaaga gisante wuñu waaw man mun moo loolu leneen la xëy na nag tey ngeen ko mën a xam mais bi Thione génnee àdduna dëju Thione bi mu taxawee man ak moom mu ne ma bi nga waxee Thione ba pare téléphone noonu mu toogee wax ak yow ba pare noonu la Thione demee keroog laa ko gis jaaga barke yonent yàlla wax na yeneen yëpp téléphone rek la ñuy jokkoo mënu ma ko xool waaw loolu la quoi. lan ngay xamal sa rakk Wally Ballago Seck ndax ñëpp xam nañu ah non moom da koy gérer
koy gérer moom rakk la doom la saa te mu bu dee ci wàllu direct la mooy taaw jamono ji war na mën a gérer lu bari reculer toog xoolaat xam ni adduna moom yàlla bu la fi wàccee fexe ba 17 millions sénégalais yàlla dimbali lu ba am lu bépp xam la xam ñooy taxawee te moom xam na ko dina ko taxawee suma rakk la suma doom la te yii day gën a xàll yi yoonu dëgg gi lii mooy gën a xàll yoonu dëgg gi parce que moom ci dëgg rek lañ àndee moom laa àndee ak bàyyam moom laa àndee ak waajuram te dëgg googu tey moom indi fii aw ma kees la ñëw fii ah yàlla na yàlla yërëm moomi sekk ay njabootam yàlla teg ci ñoom loxo ci la Juuf jaaga yàlla jox ko xolu muñ parce que jaaga moom mook coon dañu jaar ci yoon yu doy waar maanaam carrière Thione Seck ak jaaga ak njabootu coon dafa doy waar beneen bi moo tax yàlla na leen yàlla jàppale yàlla na leen yàlla jàppale ki ne yàlla na ko yàlla may xolu muñ Wally Ballago ak rakkam yi yëpp yàlla jubale leen seen kanam dàqal leen bu baax. mais am na fi ñuy daal rek. seen ginnaaw tudd sa xarit man wala si. dañu nekk ci dëj. te comme que dëj la ñu ne. àdduna moom léppay rafet. daal di jaale bu baax a baax famille bi yëpp la presse aussi bu ngeen gisee ñu bëri fii moom mooy ki fi jógee dafa bokk ci ñun parce que elle fait partie de la presse moom soxna Momy Seck ba fàttali leen moom mooy directrice générale bu des médias muy télé bi di rajo bi di site internet bi ak journaux bi moom soxna Momy Dany Seck mi fi jógee moo waral presse bi ñëpp tey babbeeku ñëw di ko rendre hommage ci këram gu mujj gi presse bi yëpp di ko jaal Bougane Gueye Dany di ko jaal famille Seck bi yëpp ñoom waa lekk ñoom Alioune di leen ko jaal bu baax a baax a baax tey wax rek naan mbokk yi ki nga xam ni moo di soxna Momy Seck mi fi jógee ñu ngi nii tey ci sëg yi nga xam ne moo nekk ci Yoff ci kër gu mujj gi nga xam ne fi lañ ko war a denc moom soxna Momy fii ñu ko denc nag wax dëgg yàlla waajuram wu góor tamit fi lañ ko denc yàggul dara def na rek ñaari at suma juumul tey jii moom it taawam di soxna Momy daal di fiy bawoo ñu indi ko di ko denc fi nga xam ni moom moo di sëg yi nekk fii ci Yoff nit ñi bari lool di seedeel nii rek nit ku baax la wax naa ko tout à l'heure muy noonu ngeen fi gis ay autorité di fi gis des gens yoo xam ni duñ leen faral di gis sax lu bari tey ñëw nañu ngir ànd ak soxna Momy Seck mu baax mi ci këram gu mujj gis ngeen oto yi ba léegi ñu ngi dugg oto yi ba léegi ñu ngi ñëw di ànd ak moom ci këram gu mujj moom soxna Momy Seck mi nga xam ni aljana ca aljana yu kawe yi donc gis na oto baa ngi noonu corbillard baa ngi noonu di dugg ci biir cimetière yi ndeysaan xam nga image yi dafa doy waar image yu triste la waaye mënul ñàkk ndax boo dencul sa soxna rek sa soxna denc la Bougane nag épreuve bu nar a metti nii Mame Ali la nar a dund tey ndax ki nga xamante ni mooy sa soxna nga daan yendoog moom fanaanoog moom defandoog moom lépp tey mu tëdd fii nga war koo jël jébal ko boromam épreuve bu metti la dañ koy ñaanal yàlla mooy ko xolu muñ te mu daal di eggale li nga xamante ni moom la ko desel rek mooy denc ko te dénk ko li nga xamante ni moom mooy yaakaaram ja Cheikhul Khadim waaye te ki nga xamante ni moom mooy gën mi ndeef sallallahu alayhi wa sallam ñu ne waxoon ni moom rek la bëgg donc ma ngi noonu yeneen oto yi nag dañ leen a bloqué bi corbillard bi duggee dañu mujjee tëj porte bi yeneen oto yi dugguñu juste pour vous dire que rek ndeysaan mbooloo mi ñëw dafa bari dafa takk loolu waaw voilà ma ngi noonu image yaa ngi noonu ngeen di gis Momy Gueye Dany accompagné vers sa dernière demeure comme niñ koy waxee donc dañ koy ñaanal yàlla rek yàlla yërëm ko xaare ko aljana c'est triste mais nii la ko yàlla bëggee c'est triste mais nii la ko yàlla bëggee c'est triste mais nii la ko yàlla bëggee
ku ne xam ne ne yàlla daa bind te yemalewul am na ñu matal am ñu matlewul waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul buur kattan di produit 100% naturel sans effet secondaire ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola bisaab ak jinjeer ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram bu nekk jarna fi nguur ak keng ba ci kikirikiij waaye bii mooy seen buur di buur kattan ballonnement moo ci mën constipation faiblesse sexuelle diabète sinusite éjaculation précoce di joxe appétit sexuel teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc wooteel gaaw ci 77 413 59 24 77 413 59 24 xar yëpp xar lañ waaye laadum da ciy gën te bu ñu nee góor ngóoraa tax